لموي خوي سبا بي جانغو القران نين كوم مثالو بارفون كوم مثالو بارفون ري خيب دا داي نيه بلي فيت واي تيست دا داي ويخ ونافق بي جانغو القران سب القران دي نكو جيرين ابارانس نكو جيرين تي بيتي dëgg ko jëriñ ci nit waye comme gëmu ko jëfëwu ko nekkul ci biir xol bi so jëf la tek mom rek li nekk ci biir xol bi moy jënn day wax mu né misalu na fekk bi jàng alcorane comme misalu parfum xet di lay neex waye tax ka ba day wax misalu na fekk bi dul jàng alcorane ko momul da ndax amul gëm amul alcorane né comme misalu hamdala hamdala ni ngui firé kali way kali ko gën sax ndax kali ni ngui jëri ñoo ci ciñu khatar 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 nga xam ni ci all bi la kenn ko lek xet bi dafa wex te amul xet bu neex da ciat bi dafa wex te amul xet bu neex ene non la na fekk bi ñu jàng alquran non la mel moy jàng ko nga xam du jàng ko alquran ko ngeen gis na alquran mo ko mu tup rek jël yalla borom gëm rek mu doon ci mom baax bi ak bi ci wala ngay wuy gëm yalla rawat la ngay wota ci alquran bolel ci sey jëf di jàng alquran jangal ñu lay jëriñ ci sa aduna yow sa bop ak sa alakhirah ak fam koy jangé di jëriñ ñi ngay waxal lool ndax da lay jox xet bu neex ci ñoo ci adaa'i bokku na ci yërmandeem li yombal da'wa ba ag ci nit ñi mu di ci goor goor dur rek na ko sànni sànni naa ko génn naa ci wax naa ko ndax yow waxoo ne man qaa'il laa wala muballigh laa da nga ni daa'i daa'i dafa am objectif ci biir baat bi woote woote nag ak wax dëgg bokkul wax dëgg moom ki nga xam ne mooy yitteem moom nu mu ko sànnee baax na waaye ki nga xam ne dafa bëgg a woote kooku dafa am lu mu bëgg mooy ñu wuyu ko ñu wuyu yàlla ak yonente bi udru ila sabili rabbi ad'u ila allah boku dafa am lu mu la wara jaral wala sëgg gi daa ibi di sëgg ci alquran guddeeg bëccëg subaat ngoon di ko jàng am na effet bu rëy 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 bu muy def ci nga xam ne ñoom lay daaw ñàkk gaa def loola am na lu bari lu muy wàññi ci ci loo xam ne mënoon naa barkeel daawaam gën koo rafetal kon alquran gis ngeen ki koy jàng boole ngëm ni mu mel ki ko dul jàng te am ngëm ni mu mel ki ko dul jàng amul ngëm ni mu mel moo tax nit ñi i'mar seen biir maanaam defar bi ñuy defar seen biir amul lu ci gën a rëy def ci alquran النبي صلى الله عليه وسلم الذي ليس في جوفه شيء من القران كالبيت الخريب كيغا خاندي موم بيرم دارا تي القران نيكو تي كوكو ميغي ملني كير بو راب ميغي ملني كير بو راب القران ني دنج يكتي بروم تي ادنا الاخره تي ادنا كاين تي حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه kero bu yegene ab jam woon bu ñu ko reel moom lañu jiital ci dëkk ba te kii jiite war a am nu meloo noo xam ne kenn du ko xeeb bi mu laaje ki ko jiital lu tax mu ne moom dafa amee alquran mu ne yonent bi wax na dëkk ba mu waxee kero inna allaha yarfau bi hada alkitabi aqwaman wa yadau bihi axarin yàlla day day yëkkati ci téere bi aw nit di ca suufeel ñeneen selon lañ ca am dégg ko ca di ko jëfe ci àllaaxira yi borom alquran bu ëllëgee dañ ko naan iqra wa rattil
ورقة كما كنت تتلوه في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تتلوها ولا تقرأها. لأن كل برم القرآن ديو ييغل تيجان ييغل تيجان كم نيغا دون جانجي تي ادنا تيغا خام ييو سبلاس تي ادنا موي آية بيغي موجي جان لولا موي كولا غنون بايلي جندي كو جانغ جانغ بو تي ناخ كوم ني كو دون جانغي تي ادنا لو كوكا موري كنا كاويا بلاس تي القران تي ادنا gis ngeen ko li ñuy yëkkatee nit ci àdduna di ko yëkkatee nit ci alaxira. noonu it lay def ci kër yi comme ni mu ñëwee ci affaire abi hurayra radiallahu anhu mu ne am nañu ko def xadis marfuu ne wax lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci li ñu jot li ñu suñu gëstu fi muy am موي أثر لا بوير موم جينا سي ابو هريره رضي الله عنه توخو تي ملني صح حكمه حكم المرفوع للصحابه رضوان الله عليهم بير يوخنا ملي كنت لا داو ني سي ديماك سين خيم داي فك ني جيني كو تي ملتي مولى البيت الذي يقرا فيه القران تحضره الملائكه وتنفر منه الشياطين ويتسع لأهله ويكثر خيره. والبيت الذي لا يقرأ فيه القرآن تنفر منه الملائكة وتحضره الشياطين ويضيق بأهله ويقل خيره. من ما كان بني جامع القرآن ملاقي من فيتيرو. من يجاس ربه تيرو ملاقي. ñoom jàmm lañuy àndal ak yiw ak sécurité ak barke ak leer fu mu wàcc tanazzalu lmalaikatu walruxu fiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matlaai lfajr nee na malaat yi dañ fay teew cheytaan yi di fa daw nee na mu yaa ci ñi ko dëkkee ndeke kon li yaatal kër yi dëgg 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 duut surface bi mu am ak la fa nekk ci ay bagage ndax léeg-léegi gis fu yaatu ci wàllu woowee waaye ñu ko dëkkee xat lool du ñu amante jàmm guddi du ñu amante jàmm bëcc mu ne kon mu yaa ci ñu ko dëkkee nee na ba noppi yi moom bari lu baaxu kër googu mbaa néeg boobu day bari néeg wala kër gi ñuy jàng alquran malaaka yi dañ koy teewe dañ fay teew cheytaane yi di fa daw mu yaatu ci ñu ko dëkkee ba noppi lu baaxam bari mu ne néeg nag bi nga xam ne dund ci jàng alquran mbaa kër nee na cheytaane yi dañu fay teew malaaka yi di fa daw nee na mu xat ci ñu ko dëkkee ba noppi lu baaxam néew gis ngeen différence ba sax ñëw na ci ab affaire ne malaaka yi ñoom bu ñu sëppoo suuf si ñoom du ñu gis comme ñun li ñuy gis bu ñu téyee asamaan gis ay vidéo baa ñu gis jant buy leeral baa ñu gis weer suuf si amul jant ak i vidéo ak i weer ñoom li ñu fi gis muy leer xat di leer mooy béréb yi ñuy jàngee alquran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. نعم بكادو بي. الدرم شنو بارك الله تبارك وتعالى.
yépp nak ay mbir la yo xamni bokku na ci ay djiblu waram ben la julit ni julit ni gëna jige gëna minante xamanté am yëgeenté am bu boba day yombal lool seen sapp man doon ben sappé waye seen kaddu man doon ben kaddu waye dina tax julit ni kenn mëna xam situation moromo ndax ki nga minon ñu ñu ci jakkaji waxtu julit joom yépp soko gisul sa xel doon dem ci ni lan moko dal ndax da tukki wa da feba wala lan moko gaa yegit bobu ngay am di xam mbirum sa mbokk julit dina tax mbokk julit mom bu fekkante dafa ñew doole ni man ko jappal dimbali ko wa su fekke dafa febar ni man ko fajj su fekkante dafa am ay torof torof ci walu aduna ni man ko taxaw taxaw bobu doon kenn koy taxaw waye mbolo bi andal non daan jaam yalla tabaarak wa ta'ala ñokoy jappal wa ci mbirum aduna mbokk julit yi juma day lu for la ci l'islam lool mo tax yalla tan ko bis bi borom bi tabaarak wa ta'ala bis yeb bis bi mu def mu sangu bis yi moy yawmu juma yeralte bi sallallahu alayhi wa sallam neena mbolam bis yeb bis bi ci gën moy bis al juma moy sangu bis neena bis bobu bi amul benn bis bo xamne jant bi dana ci fenk lulul ni bis al juma mo la def kon mo gën ci bis yeb ngana lolou ci nek nak motax yalla deugal ci julli juma ñi nga ci becc gi waye santane bala ñu ci juma de ñu sangu sangay do ñu am na sama sangay juma da ñu ci kanam santane ci jang suratul kahfi am ñu ci digge ci yu ak yalla waye yamu ci lo yalla deugal ci mujjantalu bis ba nak moy la tambale ci bu julli tap san jëm jant bu sok waxtu wo xam waye ñaan yalla na ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam neena bis al juma ci la yalla tabaarak wa ta'ala sak sunu mam adam neena bis al juma ci la bis penti di taw mo bi yonante bi alayhi salatu wa salam nit ñi xam yalla deug deug bis bobu dañ ci ti lu tax mo bis al juma ci la yalla tabaarak wa ta'ala di taxawal bis penti ay wax na ki nga mëna daan taxawé al qur'an diko sonné koku gis nga buñ ko yoré ci bisu penti buñ ko yoré ci biir bambéram rek mo gis pécham taxaw na ta alquran joju moy ñew andi ko ak lèr di lay borom nan ki ñu wa haythu al-fata yaqta'u fi zulumatihi min al-qabr yaqahu sanan mutahallila wa ñena bo nga alquran ñew di ko lèr bambéram nan sun borom ki mo la taxawé kon nak ay biiram gaaw ci lool mom moy alquran wa haythu al-fata yaqta'u fi zulumatihi min al-qabr يلقاه سلام متهادلا هنالك يهديه مقيلا وربطا ومن اجله في ذروه العز ابتلى بس القران مانام لوكو جانغ لوكو دان تخوي رك سون بور سبحانه وتعالى مو لا كاي فاي عرف بوس مانا جانغ ولا نغا جانغال كو نيت ميم بو في جوغي تاميت كيب كو جانغ تي نيغا جانغال تيابو يوي دا نيو غدا فك خوت لول دارا غن بوري داخ القران بولا فاي رنغوس sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa fonk alquran ba nopi def ci tiyaawo bu re kamil bi ñu muy bari bari bo ci tijje benn xet nga jàng benn safa jàppal na yow say million wala say milliard bu ñu toog di la xaar te loolu li koy dëggal mooy wax yi yaante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bul tijji kamil bi nga tàmbale fatiha boo ko tijjee bul wax ne alif lam mim loolu xarf la déedéet waaye boo nee alif loolu bindal na la fukki tiyaaba nga ne lam ba fukki tiyaba mim fukki tiyaba lolu du fanwer da leena arf bu nek da koy fulen yobbu ko ci fukku jele ko fukku yobbu ko ci juroom ñaar fukku jele ko juroom ñaar fukku yobbu ko ci juroom ñet temer ta yalla neena lu ko nexé lay lay nit bi mom lay mu baax ay mbiram wallahu yudaa'ifu liman yasha kon bo jëlon alif lam mim nga def ko fukku 70 700 lolou da ngay japp ne 1,470,000 ci ne alif lam mim bi nga jàng rek kon ñi nga xam ne bu xëyee suba dinañ jàng benn xët ñooñu ñaar tiyaar dana am ñi nga xam ne ñaari xët ñi nga xam ne benn usine am na ñoo xam ne balaa ñuy tëdd foog ñu jàng juróom usine am na ñoo xam ne kaay dinañ ko jàng ci jour bi ku nekk sa temps nañ doko maye kon nañ jàpp ne loolu lépp ay tiyaar yoo xam ne mu ñuy xaar yàlla ñu ko yàlla fëlëri waaw kon ñooñu nga xam ne ñoo daan taxawee kaamil bi ña say dund yàlla na yàlla dugal seen fan te barkil seen dund ña nga xam ne dëgg nañ
فإن شاء الله دلنا الفكي يالنا القرآن نكس الأوكا يالنا القرآن قل لي سيدي بامل يالا بدنا الأيتياء وكذا كذا دي رمو دي أمسولة ثم بون خامي في جيتو ييب نون لين كوما لاي غيس بو خا مي دا نييو دي في القران ديم بو خا مي خاجل نفار جلال ني جي ني تفسير جلال ني جلال سيوتي المحلا مانام نياار ني لا كي دافا تفسير باتي تريتال دي خاجل ري وفاد كان تي ييغالو شيمتي دي تيرم بي خا مي تيرم بو مانو ادوا البيان مانام داكو فيني با سوري سي لول ني في جوغي اب دنتال يو نييو ييغالو و يوري ياغنا في ko insha Allah tabarak wa taala ni and ak yeen rek taxam na dañuy teul ndax firu alquran mu ci duggé manam ci detaay yu xawa yaa lolou dafa la yenen detaay wa insha Allah ko taa bi xom nañu xol rek ni teul jël insha Allah tabarak wa taala tam rek ci soor ci taafoon kon ko fa la yewon sun borom subhanahu wa taala mi wax ci tam da kay ni a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما لكم دينكم ولي دين كون سونو سبحانه وتعالى سدنا صاربي مو داف كو جوم بن لاي مو نيك صار بو خامني بو باري اي بير يسون بوروم تودلا ردنا تي صحيح مسلم ني تيرا بو وير تي نيان تي صلى الله عليه وسلم صاربي بن لوم كلام جانغ تي ñaari waké fajar ak bu julé ci fajar ñaar waké yi nga xamné mom la ci daan toftal daan nako bolé saaru kul wala waxat lolu wër na ci hadith bo xamné hadith bu wër na ci ñi ci sahih muslim saar la bo xamné dafa bokk saar yi nga dafa wacc fele ca makkatul mukarrama yaanti bi sallallahu alayhi wasallam yalla diko wax ne ko kul waxal parce que yaanti yalla bu ko né kul rek koku mom lay waxal waye tamit mini waxal xet bi yepp parce que al khitab li nabi khitab lil umma yanti bi ko yalla jakarlo nang ko defal wala waxal wala nangal dafa dako jaarale ci mom lay waye mi waxal xet bi yepp sa bu yanti bi sallallahu alayhi wasallam yanti bi sa du sa borom tabaraka taala yanti bi nako ya ayyuhan nabi bay bo nga xamne wax joyu de dako jaarale ci mom waye ko bëgg ngey gëre ko xet bi motax mo ne ko qul waqa yu muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoy waxal ya ayyuhal kafirun yadiyefali kon aya bi kep ko xamne dafa weddi won yalla rek sun borom subhanahu wa ta'ala bi waxe yow fi ni jaarale ko ci yanti sallallahu waye nak ñe tax aya bi wacc deug deug moy kufaru quraish ñoy nga xamne ñu do weddo yanti sallallahu ci ta yanti ñu do ñoom ñoom abu jahl ñoom abu lahab ak ñu melni ñoom ñi nek mbolo mo xamne mbolo bu bari la kon yanti bi sallallahu alayhi wa sallam yalla wax ni ko ne ko qul nga wax ya ayyuhal kafirun parce que dako ko wacce ci mom di denoncer ya nga xam ñom yeef li nga dañ ko def xam ngeen da jamono joy ñom ñu gëm rek moy jaamu xërem ak yu mel jaamu xërem ak yu mel motax yanti bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jangon te lu metti metti ci tambale kay bi ñuy taaw xam nga fekk ño xamanteni ci dan la yoni ci ñoom nga bokku ci ñoom parce que yaati bi dana yaal dana ko laqad ja'akum rasulun min anfusikum dana yoni ci yeen yaant bo xamni ci seen biir lay joy min anfusikum azizun alayhi ma 'alimtum harisun alaykum u bëgg yeer man ci yeen motax da yaati ñu ñew xam ngeen ne bobu ñoom ñam fekkon ki jamono joy ci makka ñi daana ka do noor woon ci jaam xorom pour nga gënal leen suñu jafere woon ñi do no nur wo duggal lo di nan sangara mo do bo le sangara bu ñi wacci yalla da ko jaar ci ñet etap ñew rek ne len baye len sangara dar dar gele waye wacce ci ñet aya bu ñepp mu ci suratul baqara yasalu wa yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabir wa manafi'u lin nas bin ko laaje ne ko wa la yalla wax ci sangara yalla xamal na yanti bi la da ñew laaj nga ko ndax lu bëgg ñu
waye bu la ko laaje ne len ko sangara carte bi ñu mel am nañ jëri wa am nañ loraangi te loraangi mo jox ñi dem ba jëmi jamono ñi demati ba jëmi jamono ñi jamono ñi dem ba jëmi jamono gaay ñewati yanti bi sallallahu alayhi wasallam ndax mbir mi doon ëpp dooy ci ñoom waye lan la yanti bi waxaat dene xarale ma dégg wa suñu borom ba xam lan lay waxaat yalla waté wa ben ay la taqrabu salatu wa antum sukara wa sangara kat ma ngeen ko di utiliser waye sa boy dé ba nga xamné yéne ñi jullu da ngeen ko arrêté bo leen arrêté bo leen jullé par nak ku nekk na delu won na nga delu wat ci lan ne ko ñu ko suñu borom ci hikma ma xamné li ñi ñu lañ ko tamul ci lañ jullu ci lañ nangam mu tan yow rek leen daal leen ko bay mais fofu la jaar ñu ñi dem ba jëm jëmon am ñoo xamantene ci da nga dem ci ziarante seen biir ci sahaba yi bi ñëwé ziaré ñi taram leen defal leen ay wajjal leen bu baaxa baax ci lekkal ay naan am ci kenn ko xamne bokko na ci gagna bi mu démé ba nga xamne xamna xeyna tebal sant wala tole na tole tole na mu na mu jëg wala ma ci lay yi taxawé daal yi ñeen di julli jité sar bi sax ci la tay da na ko ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wal dinna lam ba parce que xawtu fu nek nan man nan na sangara dana tak xawtu fu nek to lolu mu yeme la qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun ma ma ngi jaamu yalla wax na ma jaamu ni ñu jaamu lolu la mi lolu ay fi fi fekk da ni lam gaay na a mi ngi ko ko na ci la yalla waté nak ay bi mujjé wat ci sangara na innamal khamru wal maysir wal ansab wal azlam li ñu sumni am ni shaytan ñi yépp nañ ko bari bisna tay sangara xërëm bu ñu mel yoy yépp nañ ko bari bisna tay kon bis bo ci ke ay waté non ba ñi ma wax yeen ci la yalla haramal sangara li ñu sun ko stratégie bi mu tek ak fu jaar ak yeen ci be am ni ci ñi bari sangara kon daaw bi nekkul woon lu yom ci tambal kaay bi te yeen ci bi yépp manam jaar na ci motax yalla ne ko قل يا أيها الكافرون وقل يوم يخرين لا أعبد ما تعبدون لغين يجاب من دمك جاب بل قرآن قمت بنا نزل السري دانا بمن يرك آيهم دقوا انتفاير لا أعبد ما تعبدون موي مو خم كلين يوصح دمال الفك مو كلين يني جاب دمال الفك بل قرآن قمت بنا نزل السري دلوق يا الله تكرار بمن يقول لا أعبد ما تعبدون دمال بس كلمني wala antum aabidu ma aabudu moy ko ci ma tol ni tamit dool ma fek ni ci limay jaam ma tamit dool fek ci limay jaam lool day deugal na yanti transfero lu mu wax deugal ta dir mo la dañi day wax lo xamne ñewul lool day bok ci li nga xamne yalla mo koy xamal kon neena ko la aabudu ma taabudu moy duma jaam mu ko li ngeen jaam wala antum yeen tamit yeen ku faal yeen yi nga xamne yeen rek yalla do mo la gis penc do mo la yanti sansam do mo len alquran wala antum yantami aabidu riyaale ngi jaamu ma'budu ci lay jaamu kon bir bi non la demé nak ku nek nak na dem dina ko yow na kum diine bu jël len sen diine yow da diine yow fa mo la moy bokkale nan sangara ak yeren ak yeren ya Allah yalla ko tare waye diine li nga xam mo la yalla wote nak moy ñi wétal ko ba noppi am ikhlas ci jaamu ki ko jaamu dawal ikhlas motax ñu nakum diinukum wajadi moy sen diine doyna le wajadi ma tam sama diine doyna mu jeel islam yeen sen diine mo leen moy jeel kuf kon ay la manam sa la bo xamne sa bu am solo la de yalla do fati sa bi di denoncer ñaawte fi nga xamne ñom kufar yi makkay yi dañ ko taxawé muy bokkar yu ñu mel xam ngeen yalla li mu gëna bañ te mu ko neewosi moy la moy bokkar lepp na mën na ko jégal su mo lepp mën na ko jégal jangal ci alquran do nexé ay do nek wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha yalla neena nit ki bu defé bakkar ak lu mu reuy reuy dama ko jégal bam dess bokkar wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha qul ya ibadallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an yalla neena yeen yi nga xam da ngeena nek ci ay moy yalla ba uppal ci sen bokk neena bu len na bu muko ci yermane sun borom nit ki bu mu def ay bakkar ba jappale sun borom ñu ko jéggal ci dédo ak lu tol tol jappale na sun borom man na la jéggal wa da yanti mi waxon rek ci hadith qudsi
يا عبادي لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم اتيتني لا تشرك بي شيئا لاتيتك بقرابها المغفره يا ذاك الحديث القدسي من يوم سما جامي بو نيوي تي مان ما خول ساي مير دي سبنج بو داني وون بكار اسمان السوق دون فرس دون فرس داني تي اي بكار ما تامر في دوسي خول كو بما خول دي سما يوم ور موس دا يا بكار ما دار ولا بو بكار دوم و بلا مي فام ساي نياو تي فيل ياب دا بغي مو جي ديفانس ريف كو اي تياب ني لو مو غنا لي مو غنا لي يالو يالا جيغل musa ñu ci bokale kon mbokki sa bo nonu danaka ci lolou lay donosé ko ya ay hol tafir ma ñuy défé mbokki dina bi ñu musa shaytan bi ñu di tambo ci tu borom bi subhanahu wa ta'ala di wax alhamdulillah alhamdu bobu nak dina ci taxal tuti ñi koy waxé niente xali tanti minu lako minu li khayrihi min khayrihi lako min khayrihi li khayrihi tanti li nga xamni ni borom bi subhanahu wa ta'ala moko tant bokam bokul ak li nga xamni moko tant ak jam ak tanti li nga xamni jam bi moko sant boromam ak tiante gi nga xamni jam bi moko sante morom fofu lañuy tambalé di leen wax ni ñi ngi sante ñepp tiante bu am tambalé way amu fuñu yépp ndax li yobul lu jafé la woté ñu wusi la ci am du mel ni jazakum la khair ke ñi ngi sante woon subhanahu wa ta'ala comme ni ko waxé di wax ni amuñu carton amuñu xam xam lepp lu julli di def rek bu réussir rek mom mo ci dugg ak mbokk julli yi nga xamni ñepp ku ci nekk jappu lu ni sa taxaway sa xam xam sa alal sa doole ba gis li mel ni ñi ngi sant ñepp képp ko xamni daal teew nga fi ñi ngi tambalé cant bi ci imam Omar Kébé ñi nga xamni mo waral li lepp موسوس دار عرفة ليغا خامي دي سونو امير بي دي امير والدين موم موي امير دار دي فوف لا ني ديفي تفسير القران با تيري بي تاي جي لنج كو ورا جيان خاتم بي بي نكو تامبالي ليغي نا تول ني تي جيرو بن ات نييب تاميت نانيو بوكو نيانال استاذ موسى قسم ndax téré bi moko tambalé won té yalla dogal bi ñu koy tay féké wu ko pour ñu ñëpp ñu fassalé ñëpp ñaanal ko ñu ko waxé nak